xamul day taxa xam-xam lu ko xam day dolli xam te li ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jëriñu bi ak fanu jëm te li ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jëriñu fi ak fanu jëm masuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen du defe way ñu dul kemam a sant yàlla mi ma may xutbu bu maan mu di ma may di fay ñu xay di dàqe mooy ci lëri mbooti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yàggal lu ma yàggul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géej gi xam-xamam di ma amal lu ma amul